Abu Lahab moo jëkk dal ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ŋàññi ko soxnaam Umu Jamil moo jëkk xàqataay ree ba wëndeelu waa Quraysh yi fa nekk ñëpp ree foofu yamoon nañ fa daaw ba indi Ali ibn Abi Talib gëm gu mu gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te nangul ko waaye boobu tam mu doon gone ci zahir toll woon ci diggante 8 ak 10 ans juróom-ñett ak fukki at gannaaw gi ci la Ababacar Saddiq jóge ci tukkeem ba di xaritam tey mbokkam nangul ko gëm ko muy mu kàllaf bu jëkk gëm moo tax ñu ko daan di wooy mbay mu jëkk gëm rasul nit ñi tàmbalee dugg ci lislaam loolu tiital waa Màkka ñu taxaw temm nag ngir fay lislaam ba lu muy ëpp loxo yonent bi 611 la tàmbalee woote bi ñu dox juróomi at 616 gannaaw yonent nabiyullahi isa alayhi salaam waa Quraysh gën a janal seeni pexe gën a xeex jullit yi gën leen bundu xataal ba noppi di yàq seen der fu ñu toll mbir yi gën a tar lool ci jullit ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woo leen daan leen dama bëggeen dem Abasha ngir ñoŋal seen ngëm ndax foofu kat buur bu mandu moo fa nekk ñu koy wax Najaashi ndax waa Abasha nit ñu ñuul lañu ñu mandu lañu duñu tooñ te ku làqu si ñoom ñu fat la nit ñu jub lañu ñu dëggu lañu te duñu far kenn ci lu baaxul te gëm nañu bu wér nabiyullahi isa alayhi salaam ñu fa jëkk dem ndax ñaari exil la ñaari gàddaay la gàddaay bu jëkk bi ñu fa jëkk dem julli di fukk lañu woon ak ñeent jàpp wahaabu góor ñi doonoon fukk jigéen ñi doon ñeent Ousmane bun Affan ca la bokkoon Abdurahman ibn Awf ca la bokkoon Zubayr ibn Awam ca la bokkoon toog nañ fa ñetti weer namm gu ñu namoon màkk moo waraloon ñu daan di dem ci marché yi di wut ay xibaar yi jóge ci màkk ci jéggi yi nga xam ne ñoo ngi dem di dellu si ba am ñu bis ñu dégg ñu leen di wax màkka de dafa am diine ju fa bu yees bu fa juddu ñu koy wax lislaam te am yonent bu fa woote ñu koy wax Muhammad alayhi salaam daan leen ñooñu wax leen ni julli di rek tàmbali nañ fa am doole lii moo waral ñoom ñu wàññeeku delluwaat Makka far nag fekk waa Qurayshin gën a mel na ñu jaafur gën a mel na ñu furtaag gën a xeex jullit ñi ba signé benn pacte ci seen kilifa yi jubluwuñ ci lenn lu dul lor jullit yi muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saaba yi bu woote bi amee juróom-ñaari at ci 618 gannaaw yonent yàlla Isa mbir yi gën a tar lool gën a xat lool gën a metti lool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woowaat saaba yi daan ne ndax boobu tam am na ñi nga xam ne seen ngëm woyof na génn nañ ci lislaam delluwaat ci kéeféer gu ñu nekkoon yonent bi woo saaba yi daan dama bëgg ngeen ñoŋalaat seen ngëm ngeen dellu Abasha bi yoon nag lim bi xaw bare ndax téeméeri saaba lañu ak benn góor ñi di 83 juróom-ñetti fukk ak ñett jigéen ñi di 18 fukki jigéen ak juróom-ñett ba tey bokkaat na ci Ousmane ibn Affan ak soxnaam Ruqiyatu bint Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak Jaafar ibn Abi Talibin ak soxnaam Asma bint Umays ak Zubayr ibn Awam ak Ramlatu bint Abu Sufyan bokkoon nañu ci ñu def ñaareelu gàddaay bi boobu tam duñu def ay groupe yu ndaw ndax ragal nañu génn mbooloo waa Màkka yëkka faagaagal leen te bokkuñu it ku ci nekk bunt ba nga génn ci Màkka waaye wax nañu fa ñu daje njëg yi leen romb ñu doon mbooloo mu rëy di dem ñoo yéemu ci mbooloom ba ñëw di ko waxtaane ba waa Màkka soogaa yëg ni dafa am jullit yu daw pour génn dem làq am fu ñu làqatu ñu takk seen fas yi topp leen amoon yéene it su leen gisee rey leen ci àll bi ci désert bi ba nopp bàyyi leen tan yi jëfandikoo leen yéene bi la ñu amoon waaye yàlla mu dërëtawul indi ngelaw tempête de sable ngelaw gi jug ànd ak suuf si far seen trasu tànk yi far ko ba bu mu ngelaw gi dalee ña leen doon topp si xamatuñ fan lañ jaar lii suñu borom bi rëccal leen ñu àgg Abasha lim bi nag bare gu mu bare muy téeméer ak benn
ci la waa Màkka nag wut délégation bu takku boole ko ak ay cadeau yu bare ngir dem seeti Najaashi ngir delloo si jullit ñi Abdullahi ibn Abi Rabia moo jiite woon waa Màkka ku góor yiw la woon te mën wax tey làkk-làkk yu bare ku mënoon taalif la ku ñaw xel la woon ku bare woon relation la moo tax waa Màkka daan ni nañ ko jiital ngir mu défendre intérêt Màkka bu mu ñëwee sax jéem na jaxase jullit yi ak Najaashi bay di ko wax ni ñoom de gëmuñu sa yonent di wax sax li nga xam ne alquran waxu ko bay di tuutal di wax ni jullit di ñu tuutal soxna Maryam radiyallahu taala anha wa nafaana bi barakatiha amin ba Najaashi mel na lu xaw xaalu wëlbatiku daal ni jullit yi ana lan la seen téere wax ci sunu yonent ak ci sayyidatuna Maryam Jaafar dox ñaari jéego commencé indi ay ayaatu alxuraan yi nga xamante ni dafa wax ci yonent yàlla Isa ak ci soxna Maryam Najaashi di ko teewlu ak kàngam yu ko wër yi ñuy teewlu lool wax ji ak fasaaxa gi ak nu mu mokkalee alxuraan ak baat yi nu mu toftalee ak rafetaayu alxuraan rangooñam commencé wàcc ba kàngam yi ko waroon it seen rangooñ commencé wàcc mu ni Jaafar jël yatam bi def benn rëdd bu ndaw daal ni Jaafar yéen ak ñun de rëdd bu sew bii moo ñu teqale daal di wëlbatiku daal ni Abdullahi ibn Abi Rabia soo jëloon alal yu nekk ak wurus yu nekk ci àddina bi yépp di ma ko jox du tax ma delloo la ñii de bis naka tey fat naa leen daal di jël ñett ci kàngamam yi daan leen wutal leen ay dëkkuwaay yoo xam day jege pale bi ngir saa yu ma soxlaa man jot ci man bu ñu xiif bu ñu mar bu ñu rafle lii la leen wax jamono jooju muy wax loolu jëmm ju ñuy wax Umar ibnul Xataab mi ngi gàddu jaaseem jaasi ju gudd te rëy dara warlu ko nee na day wër gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba faat ko moom loolu moo doon yéenam ndax waa Quraysh noppalu moom loolu la ci jublu muy wër ci naaj bu tàng jër ba ñaq tooy xëpp jëm di wër yonent bi fu mu yaakaar ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma nga fa rek dem na fa booba tam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci booru Safa ci kër Arqam ibn Abil Arqam ànd ak ci ak jullit ay jullit Hamza ci sikki moom bu rafet ba ma nga fa woon moom ibn Abi Talibin Abu Bakar Saddiq ma nga fa woon jëmu ju njool la nii waaw siggiwul dafa xaw a xëng nii te xeesul dafa tikk maanaam ku bronzé wu waaw amul woon yaram it ku seg la woon su defee nii loxo yi dangay gis siddi di nu mu taxawee ci suufu deram waaw cër yu jot la yoroon baaraam yu gudd la yoroon soo koy xool soo xoolee Serigne Saliou Mbacké day mel na moom ngay gis Ababacar ndax cër yi noonu la ñu menoon waaw bët yi dafa xaw a dugg ci biir te dafa doon jart karaw gi ba mu taxaw xanaa moom mooy bàyyi ba ñuy afro de moom Ababacar Saddiq waaw moom noonu la menoon boobu tamit Ali ibn Abi Talibin ma nga fa waaw ku am jëmm la et pour yu rëy la yoroon waaw bopp bi dafa xaw a rëy it loos yi day mel na dafa taqalikook mbagg yi ndax kàttan gi nekkoon ci jëmm jooju Umar nu muy wëree yonent bi sallallahu alayhi wasallam xelam ni yar ni xëy na yonent bi daaw na di dem Kaaba ga nagal mu dem Kaaba ga ngir fekk fa far tase ku mbokkal ngir muy Nuaym ibn Abdullahi Naxaam mu ni ko waaye yaa Umar foo jëm ak sa ñaqu réew yi ak tàngaay bii nga nekk di dox nii ak jaasi ji nga bocc mu ni ko dara taxul mu jóg Muhammad lay wër sallallahu alayhi wa sallam ngir ray ko mu ni ko ngir ray ko mu ni ko ray ko laa bëgg ndax tàggale na waa Quraysh dofloo na ñenn ñi doyadal na sunu yàlla yi jaxase na seen xel yi bëgg leen weddiloo si sunu maam yi gëmoon ba jóge fi nooy mi ni ko yaakaar nga ni soo ko reyee daa mucc ci réew mi ndax ñi mu bokkal ba nu Abdu Manaaf daa ñu def benn say daan la wër te fun la gis daan la rey mu ni jaral na ko nooy mi ni ko waaw su fekkee ni dëgg-dëgg dangaa jug ngir lijjanti mbir yi tàmbaleel ci sa kër ndax li ngay bañ am na fa
Omar wëlbatiku ni ko jàkk ci ba daan ne ko lan moo dugg sama kër ba mu war ma koy jubbanti mu ne ko sa goro Saïd ibn Zeyd ibn ibn Omar ak sa jigéen Fatimata bint Xataab soxnaam tuub nañu di topp dugg ci lislaam topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci diinaam jooju Umar mer ba fut mer bay lox daal di wëlbati ko rek wuti kër jigéenam gën a yokk jéegoom nag boobu tam Xabaab tuub na ba nekk fa di leen jàngal alquran këyit bu mu yore woon surtout Taaha moo ci nekkoon ñuy dégg kuy dox dox yu dëgër di ñëw ñu ne ah am na kuy ñëw de bu ñu yëree dañu seen Umar moom Xabaab moo yër seen Umar yore jaasi ñaq tooy xepp di waaxu di ñëw si mu leen ah mbir am na Umar a ngi ñëw te mi ngi yore jaasi daa di wëlbatiku ndax moom jëmm ju sew la woon jëmm ju tuuti la woon te amul laf moo tax mu ragaloon panthère genre panthère bu fa nekkoon dafa daw rek làqatu fa tëju Fatimatu di jigéenu Umar jël kayit bu mu yëkkati poojam kayit bu mu yor woon teg ci kayit bi daal di ci teg tànkam ngir nëbb ko Umar ñëw rek commencé fëgg yu dëgër mel na kuy bëgg dajji bunt bi Saïd ibbi ko Umar daan ko ana ci lu ngeen nekk ñu ne ko nekkuñ ci dem mu ne waxu leen dëgg ndax bu may ñëw dégg naa ngeen di mun wax nañ ma ni sax dugg ngeen ci diinay Muhammad topp ko sallallahu alayhi wa sallam bu kàddu yi jibee Umar mer ba jug poñe Saïd poñe bu metti da ko poñe ba ndax kàttan gu mu yoroon daanaka Umar catu tànk yi moo doon laal Saïd catu tànk yi moo doon laal suuf da ko poñe ba sidditu baat yi taxaw ak sidditu jëbi soxnaam di jigéenu ab Umar gis ni ñoo ngi bëgg faagaagal borom këram mu intervenir ñëw dal ci kaw Umar ngir teqale jëkkëram Umar biti loxo ko ci gémmiñ gi toj noonu mu dalee ci am lu mu dal ba bopp bi toj deretam sang ka yàlla dowul bu mu gisee loolu mu mel na lu tàmbalee giif mu rus ci lu mu gaañ rakkam ba génne deretam ci ko nga xam ne yaa ko waroon défendre fa saa sa Umar am kersa lool soxna si nag yaramam tàng mu ni ko ñoo tey dugg ci lislaam te kenn forcé wu ñoo xool ba gis luñ day ñu dugg si te it kenn mënuñu xoqatal ba ñu génn lislaam Umar moom xadaram ruus na ndax deret gu mu gis moo bu mu génn ci rakkam Umar laaj leen këyit bu ñu yoroon mu ni li ngeen doon jàng laa bëgg ngeen woon mag Xabaab moom itam bu mu gisee Umar wàcc na mu génn fa mu làqatu woon daan ni ko mënoo ko laal mënoo laal kayit bi ndax alquran dafa wax laa yamassuhu illa almutahharun teg ci innamal mushrikuuna najasun ci la Umar duggee ci biir nag sangu bu yàgg bu mu génnee daan leen léegi nag laabal naa sama yaram jox leen ma kayit bi ma xool jigéenam lànk ndax ragaloon na Umar xotti ko wala mu bañ leen ko delloo Umar giñ ci seen yàlla yi ni moom dama bëgg xool rek ba xam lan moo waral ñoom ñu bàyyi la seen maam yi gëmoon toppi yon Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu mu giñee nag ñu xam dëgg gu mu dëggu jigéenam yëkkati kayit bi jox ko te luñ leen wax rek kayit bi surtout Taaha moo ci nekk Umar comme jàngoon na c'était un lettré jàngoon na te di bind arab mu koy liir ci kaw daan ni bismillahi rahmani rahim Taaha ma anzalna alayka alqur'ana li tashqa illa tadhkiratan liman yaxsha tanzilan mimman xalaqa al arda wa samawati al ula arrahmanu ala al arshi istawa lahu ma fi samawati wa ma fi al ardi wa ma baynahuma wa ma taxta sara wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa axfa allahu laa ilaha illa huwa lahu l asmaa al husna Umar nu muy jànge ci kaw noppam yi di buur nopp yi di ngiri di riir ci noppam ci njàng bu muy jàng ci kaw xolam di gën tëf-tëfi mu gën a gëlimandi moom Umar jég saa mu ni tekk ab diir su gàtt mel ni dafa doon taataan lu mu doon wax jég saa mu ni ci yàlla lii moo ko yéeme lii ko neex lii de neex na lool te kawe lool mosuma dégg lu ni mel Xabaab bu mu déggee Umar wax li mu ni ko giñ naa ci yàlla ni ñaan gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ñaan ci yow la dal maa ko dégg muy ñaan yàlla di wax ni yow yàlla maa ngi lay ñaan nga dëgëral lislaam ci ñaari Umar yi ibnu Xataab ak ibnu Xakam mu teg ci yaa Umar ittaqullah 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 ñetti yoon
yow Umar ragalal yàlla ragalal yàlla ragalal yàlla. Umar mel na ko doon nelaw ñu dóor ko mu tëb daal ni jàkk ci Xabaab xaal dugg ko mu jaxasoo lool daal di laaj fan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ndax li mu yëg daal dara doy ko ci lu mu dem tuub dugg ci lislaam ci lañ ko tettal ni yonent mi ngi boori Safa ci kër Arqam ibn Abi Arqam ak ay saabaam mu wëlbatiku xaal googu jàpp ko ba jaaseem bi sax dugalu ko ci mbar bi noonu mu ko téye woon rek la ko téye waaxoo tànk yu gën a dëgër wuti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu déggee am na kuy ñëw ñoom duñu ne ah am na kuy dox di ñëw de ndax boobu tam duñ doon nëbbatu am ku yër ci xar-xaru bunt bi daal ni ah Umar ay ñëw ak jaaseem mi ngi ñaq tooy xëpp di waaxu rëg-rëg bi bare ci biir néeg bi Seydina Hamza nu mu soonu woon dafa jug toog daal ni ku nekk la dellu ca la mu doon def su Umar ñëwee indi jàmm incha allah dana fi fekk jàmm waaye su fi indee ay giñ naa ci màgg yàlla danaa ko rey ak jaaseem jooj ndax xamante nañu yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal ni ibbil leen ko bu ñu ibbee bunt bi balay Umar dugg si dafa dox daje ak moom poñe ko nu mu poñe woon Saïd poñe Umar poñe bu metti gësam ko ba nu bif ko ak doole ba Umar xaw daanu mu ne ko yaa Umar looy wut wallahi sooy wut jàmbaar diggi yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy jàmbaar Umar ni ko dama ñëw wax la ni gëm naa yàlla ak yonentam yonent bi wax ci kaw ñetti yoon allahu akbar allahu akbar allahu akbar ñëpp xam ne Umar dugg na ci diina ndax 39 la fekkoon mooy ñeent fukkeelu nit bu dugg ci lislaam xol ñëpp féex ñëpp sant yàlla xam ni ñaari jàmbaar yi du Umar ak Hamza tabbi di ay ñeyu xare tabbi nañ ci lislaam kon lislaam dana naqaree xeex léegi yëpp jullit yi dootul yomb jamono jooju la Abdullahi ibn Abi Rabiata ak Amr ibnul Aas jóge Abasha ñëw Màkka fekk waa Màkka nekk ci ñaari njàqare ñaari naqar benn bi moo di tiit gu ñu tiit ak jaaxle gu ñu jaaxle ci ñaari jàmbaar yi dugg ci biir lislaam Umar bu mu tàbbee ci diina ji julli di gën a am fit feeñal seen ngëm luñ doon nëbb yépp ñu génn ko feeñal ko ci biti taxaw temm ngir julli ji nag fa kaaba ba Abdullahi ibn Mas'ud wax na ni jamono jooju metti woon na lool jafe woon na lool ci jullit ñi si kaaba gi lañ doon bëgg julli ji waa Quraysh tere leen ko ñuy xëccoog ñoom ba mujj ñuy xëccoog ñoom ba mujj bis ñu fekk leen ba bëtt leen ba àgg ci kaaba gi Bilaal ci la yéege ci kaw noddam bu rëy bi waa Quraysh tiit ñu bare daw làqutu ji nee nañu jigéen yu ëmboon nekkoon foofu bu ñu déggee baatu Bilaal ak nodd gi nu mu doon nodde ak xaal gu mu doon nodde jërëjëf jazakumullahu xeyran ak xaal gu mu doon nodde daf ci bari jigéen yu ëmboon si diñ mujj avorté bis boobu waaw saa yu Bilaal den nodd yéeféeri duñ daan di wax ni ñun den naw nañu ñee nañu suñuy baay ak suñu maam yi faatu ndax nekkuñu fi bay di déglu ku ñuul kii di wax waxam yii waaw ndax boobu tam lislaam tiital na waa Quraysh ndax tàmbal ndugg ci biir ngir Quraysh yi jullit yi di gën a bare di gën a am fit xeex bu waa Màkka yi doon xeex jullit te mënuñu fexe ba am ci ndam loolu moo defal publicité jullit ci dawlatul arabia ba génn sax réew arab yi ba tàbbi ci yenn réew ba nit ñi tàmbalee di gëstu lan mooy diine bi ak kan mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kuy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mi yëngaloon jamono naam mooy doomi jëmm yu tedd ya di Abdullah radiyallahu taala anhu ak soxna Aminatu radiyallahu taala anha waaye mooy ba tey rahmatullahi ni'matullahi fadlullahi afdalu xalqillahi bi xalqi wa xuluqi. C'est le prince des univers et des deux mondes, sauveur de l'humanité dans toute sa globalité, l'incarnation vivante et vivace de l'amour divin, l'incarnation majestueuse de l'infinie miséricorde divine, le summum de l'apothéose spirituelle, le reflet ineffaçable de la lumière divine, le centre de gravité des grâces divines, l'épicentre des bienfaits divins, le dépositaire du mysticisme,
source intarissable où s'abreuvent les amis, les amants, ceux qui cherchent inlassablement leur Seigneur et Maître, sa grandeur exaltée. Saint nourricier dont le lait unique coule à flot, sallallahu alayhi wa sallam, le plus preux des preux, le plus beau, le plus élégant, le plus doux, lumière d'où viennent toutes les lumières, l'œuvre parfaite de Dieu selon sa volonté, sa grandeur exaltée. Sangu Cheikhana Ahmad al-Qadim, Maz, Awlul Mu'minin, le plus vertueux des vertueux, paix et salut sur sallallahu alayhi wa sallam, paix et salut sur chaque prophète, paix et concorde sur la terre aux gens de bonne volonté. Grâce à Dieu, louange à Dieu, le plus clément des cléments. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñu yem foofu ba dëwoon incha allah su ci xajee de waaw ñu indi ñaari salaatu ndax tey guddi gi day guddi salaatu ala nabi muy sallallahu ala muhammad. ñu bare duñ jàpp lim bi muy 368 ndax boobu tam duñu dindi alifu ahmar bu nekk ci kaw ala soo ko dindee soo ko limee 368 la waaye soo ko ci bàyyee sallallahu ala muhammad 369 la saa yoo ko wirdee si lim ba nga koy wird ba sallallahu ala muhammad bu mujj bi tëje ko wa sallim alayhi ngir dëggal aay bi ndax aay bi dafa wax sallu alayhi wa sallimu waaw julli ak sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te soo nee sallallahu ala muhammadin wa sallim alayhi soo ko àddadee 860 la lay jox juróom-ñetti téeméer ak juróom-benn fukk